trop koku dafa fena bereer neena bis bu confrontation amé vidéo yi dañ koy tek ci kanam juge bi légui nak vidéo yi dañ ko wara mom da ko wara jox avocat am mu jox ko juge bi téy ko mais dem ni yalla ñuy sol sa robe bu bon dem taxaw ay way li nak gatch la nak dafa yombu ma wangeen sak ba sey xol sen tay sama bes nga tay luma neex lay wax man bima xey laaj bi fajar la yew tok tey sama cross di ñaan yalla suñ borom bi beut set yalla def na beut set na yalla def beut set wecc damay sant suñ borom kom ko beut set na ma tok wote laaj video yi nan le ana video yi ñu ma video genn ma am luma metti na parce que video dafa warona genn dama am luma nakari tay no senegal jël nañ ko fi kere rek video yi rek video yi dañ ko genné force ngeen genné video wax rek bay dafa am video yi day genn force lay genn comme fien ko jëlé da ngay ni montage ou bien mais video mom da ngay ko genné